أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم خرجت يوم سبت ثامن العشر لخدمة المختار في شهر سفر bokku julli di bokk taalibe yi gannaaw ba ñu dellusee ci sunu waxtaanu ñaar fukki waxtaan ak ñaar jëme ko ci bisub màggalu Tuuba gi nga xam ne ci la sëñ bi doon waxe naan sababu xaybatiya an allaha arada an anala minhu jaaha an akuna shafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi tawmi ñu tolloon ci point yu boo xamee ne nag point yu bari la jàll nañ ci ba romboon mboolem tukki bi fi mu fi jot a jaar dem ba Gabon def fa juróom-ñaari at dikk dem gànnaar def fa ñeenti at loolu nag tax bi mu ñëwaatee ci yéen Jolof it mu def fa juróomi at door faa jógee ñëw fi nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne mooy Njëréem foofu la def fukki at ak juróom nag ba ni mu fa jógee ñu indi ko biir Touba xam ngeen ne sëriñ bi biñ koy indi mi ngi yemoo woon ak fukki fan ak juróom benn ci muharram yemoo woon ak fukki fan ak juróom ñaar ci weeru janvier 1912 bi mu ñëwee tamit kër gouverneur général lañ ko yóbbu muy fa lañ ko campé woon jox ko pantre bu ndaw boo xam ne moo ki bagaasam xajuñu fa loolu lépp ak naqaral ak teg ay fitna rek moo taxoon ñu def ko fa waaye ci jamono jooju it ñu namee benn commandant bu ñuy wax Tiwindo ak koo xamee nekk ni moo ko doon jàppale ci wàllu li nga xam ne moom la doon nekk muy ab commissaire waaye ci jamono jooju Tiwindo daf ko xamal ne ko kat fii moom melul comme yeneen dëkk yi ñu la jot a jaarale duñ la may nga di fi réservoir ay nit ñu bari doo moom sa bopp it fu la neex dem ak dikk loolu la sartanteeg sëñ Touba waaye gannaaw bi nag ñu xamal ko ne ko dees na la may nga tànnal sa bopp ñoo xam ne ñoo fi nekk mu ne leen bu fekkee yéene ma koy sant de man soxlawuma ñu ne ko nag fokk nga tànn ko yaa koy tànnal sa bopp ñoo xam ne si ñoo fi def ci sa wet sëriñ bi ne comme nag bu mënta ñàkk ñaar fukki nit ak juróom-ñett yu seen alxuraan rafet ñoom la soxla ñu daal dina ko léegi dinañ la ci dollil ñaar mu toll ci fanweer ñu ne nag bis bu ko ëppee nag ñooñu moom danañ leen yóbbu teg leen fitna joo xam ne dutuñu ko fàtte loolu daana tax nag bu lim boobu masaan ëppit da ngay gis ñu leen di dóor di nangu seen i bagage waaye taalibe yi rek moom fépp fu sëñ bi mas a nekk rek amuñu sago ci lenn lu ñu leen di def ndax taalibe yi jëkk yi li ñu daj ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi moo ñoog saxaaba yi ñoo bokk wàccuwaay dóor nañ leen dox nañu fi diggante Sénégal ba Gabon dox nañ fi diggante Sénégal ba Mauritanie dox nañ diggante Touba wala ci biir réew mi ba nga àgg ci yéen Jolof te dañ daan xiif di mar di sonn waaye jëmmi Sëriñ Tuubaa moo taxoon dawuñu yëg ci yooyu dara jamono jooju it Baay Madu Asta Jaxate ñëwoon na foofu ànd ak doomam ñuy wax sëñ Mbàkke Jaxate booba mu tolloon ci at yu néew bi mu ñëwee ba siyaare si sëñ bi foofu ci kër commandant boobu bay dem nag léegi sëñ bi wax ko ne ko Mbàkke mii kat da nga ko fee war a bàyyi Baay Madu Asta Jaxate yi daal fay bàyyi sëñ Mbàkke Jaxate bari na sax lu ñu nettali ci taarix loo xam ne sëñ Mbàkke Jaxate ci lañ ko jëlee te loolu lu wér la am na jooy boo delloo ci Irwaa'u Nadim da nga ko fa fekk wala Minanul Baaxil Xadim bi yàlla dogalee loolu am ñu bàyyi sëñ ba ca façon booba sëñ bi daan def nag bu ngoon jotaan daf daan génn di dox ba agsi foofu yi nga xam ne mooy kër gu mag googu nag bu fi masaan ñëw foofu la daan toog ci kàdd gi ñu koy wax kàddu jullikaay bi ñuy jullee néew yi foofu la daan nekk fi la daan jullee Baay Mbàkke Jaxate moo ko daan ŋàbbal satale gi moo ko daan ŋàbbal der bi di ngeen Baay Mbàkke Jaxate sax li mu daan wax nee na sëriñ bi bu ma masaan jógee foofu kër commandant bi jëm kër gu mag su ma toppee ci gannaawam lu ma gaaw sëñ bi daf may raw ba duutuma ko mën a jot diggante boobu nag man nu ma jotee sëñ bi rek laay lijjanti waaye am na ay jëmm yu koy dogale naan ko dañoo bëgg nga may ma ñu ci ndox mi nga yor ñu mën ko barkeeloo nee na seen kaware yi dafa gudd lool waaye nee na du ma leen faale nu ma jotee sëñ bi lay lijjanti nee na amoon na it lu mel ne genre pont boo xam ne si moom ngay jéggi ndox mi nekk ci suuf te ñi mujj ci Njëréem wax nañ ne ñoom sax fekk nañ fi ndox moomu waaye nee na gannaaw bi mu demee nag ba xàmmee nag ci la xam ne ñooñu duñ ay nit ay jinne lañ waaye dew leen faaleen moom nu mu jotee sëñ bi rek la daan lijjanti Baay Mbàkke Jaxate ci kiñ jëlee wax na ne
moo daan lalal sëñ bi der bi, moo ko daan sottil mu jàpp, moo ko daan wuti ndoxum jàpp njàpp ak lépp moo ko daan wutali. waaye fu mu fa nekkee ba julli timis wala gée ba pare la fay jóge waa dil siwaat kër commandant bi bu mujj commandant bi xamal ko nag ne ko mayetuñ la sax ngay génn nag di dem foofu, mayetuñ la nga génn nga dem, ñu commencé nag di ko dënge. waaye jamono jooju taalibe yi mu daan dajale lu foofu da leen daan sant ñuy jàng alxuraan, ñii di jàng xasida ba boo jubee kër gi wala nga dànd ko sax day mel ne noonu mbott yi di def ci dégg bi, ndax njàng mi nga xam ne moom la ñuy jàng ak sëriñ bi it lam nekkee ci mbind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolee nag dem ba déranger ki nga xam ne mooy soxna su commandant bi, mu laa leen xamal ne ñii nag seen santé yi ñuy def moom mi ngi may yàqal nelaw, mënatuma nelaw. daal di wax borom këram ne ko léegi nag wut leen fu ngeen ko yóbbu, waaye fii moom mënatuma fee nekk ak moom. loola nag daal di nekkaat occasion ci sëñ bi ci xéewal yi ko suñ borom di xéewal, ndax dañ ko faa fatoon bëgguñu ngeen te sëñ bi mësul ñaan wala muy ragal wala muy def lenn loo xam ne da koy jëmee ci borom doomu aadamam, mësul ñaan intervention ci lenn, ndax dafa bokkoon ci natt bi du wonk ci kaw du wonk ci suuf, du diis kenn soxlaa mit ko dul yàlla. loola tax nag bi jabari commandant bi waxee loolu ñu ñëw sëñ bi nag ne ko léegi seetal foo mën a dem nekk fa ñii ci lii koy def, ndax sama jabar ji kat nee na mënatut a nelaw. waaye sëñ bi tënnalul boppam fenn bañ xoolee nag ba gis ne fii ñu ko doon tere gis nañ ne fu mu soppoon la lañ ko yabal ne ko nag léegi kon demal foofu nag bi mu fi ñëwee booba moomagu ko, waaye foofu la ko suñ borom tegtalit xamal ko ne ko foofu nga war a nekk comme ni nga ko tegtale woon Touba. jamono jooju ku ñuy wax sëñ Modou Sidibé nekkoon ab bambara, moom ci wàllu boppam moo moomoon barab boobu. sëñ ba ne na bala fiy def dara nag nañu woolu ki ko moom, bu ñëwee léegi ñu jéem koo seet ba xam ne lu mu koy xaymalu ñu mën koo jël ci moom, ndax bëggul it jël àq kenn ci leen lépp da ko bëgg a teg ci siraatul mustaqim. ba ñu ko woo moom Modou Sidibé mu ñëw daal di koy xamal ne ko fii day sëñ bi moom man moom defatuma ci dara, ndax gone yee fii bay sax te léegi mbay mi amatul solo. mu ne ko waaye waxal rek loo jàpp ne ku la ko jox dana baax. mu ne ko xam naa ne du am solo de waaye loo ma jox rek day baax na. mu daal di yabal Baye Mbacke Jaxate ne ko dellul ca kër ga, boo demee ca néeg ba nga xam ne falaa dal nga seet saako ya fa nekk nga xool boo ca attan nga yenu ko indi. Baye Mbacke daal di dellu ci kër commandant ba fa sëñ ba nekk, néeg sëñ ba mu seet ca saako ya ba gis ba mu attan mu yenu ko indi ko. bi mu ko indee teg ñu daal di sotti mu nekk ay lami wurus ak ay lami xaalis ak ay yu bëree bëri. sëñ ba ne ko lii nu mu def ak yow jaral na la, mu ne ko lii kay Mbàkke ëpp na. ñu daal di jël kër googee sëñ ba daal di santaane daal di koy rëdd, ñu daal di koy tabax wala ñu sàkket ko mu yaata woon ci 320 mètres sur 315. gannaaw bi nag wax nañ ne biñ ko natteetee ba miire ko biñ ko nattaatee am na lu ca wàññi ko, loola nag kon nekk 300 sur 320 noonu la yaatuwaay bi guddiwaay bi toll. sëñ ba def la woon fa lu toll ci téeméeri néeg bu ne mu def fa ndaa lu nekkit mu yabal lu toll ci juróom fukki nit yoo xam ne ñoo daan féetewoo root ma bit bu set danañ ko duy ba mu fees dell. te kër gi it néeg yi bari yokkul ci aération bi nga xam ne kër gi war na koo jël. loola nekk lu yéeme. ndaa it buñ ko masaan tànk ba bët set buñ xëyee dañuy fekk ndaa yi jeex tàkk. am na sax ku ñuy wax Serigne Cheikhou Mbacké wax nañ ne benn bis bi muy door a ñëw ci kër ga te xamagul nu programme kër ga tëddee bokkoon ca root ma am na ndaalum ci tànkoon naan ci. benn bi sëñ bi di dox ba gis ndaali daan na ndaal yi kan moo ko laal ñëpp na cell ba mujj mu ne ko man mi maa ko laal. mu ne ko nag bu mu amati ndax ndaa yi ñi koy war a jël si di ko naan si wala di ko tànk si duñu naanu des laal googu nag moo tax moroomi ndaa mi yëpp jeex mu des fi moom dong. kon ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa li ko daan dikkal moom leneen la waaye nekkul loo xam ne ni lu nit mën a xalaat la wala mu xiyaas ko. jamono jooju mu rëddee nag jumaay Njaaréem it xam ngeen ne jamono jooju gis ngeen ne mi ngi yemook 1914 muy boobu mu sañce kër gi. jumaa ji moom ci 1917 18 ci jamono jooju la ko tàmbalee ba 1924 waaye jamono ji mi nekkee ci kër googu am na benn feebaru soj bu metti boo xam ne si dafa daloon waa dëkk ba ñu bari faatu ci nga xam ne waajuru sëñ Abdou Lahad Mbacké wax nañ ne ci la wàcce ab liggéey foofu ci Njaaréem ci jàngoro jooju
waaye boobu yi nga xam ne nag léegi commandant bi ñëw na gis ne jàngoro ji kat faat na bakkan yu bari mu dem ci armeel ya wisit ko gis na fa lu toll ci ñeent fukki bàmmeel yoo xam ne ci tay lañ leen fi def wala démb lañ leen fi def ba mu fa jógee mu daal di wisit kër ya daal di jàll ba ca penkub wala ba ca peggub kër gu mag mu taxaw foofa ci benn barab fekk waxtu timis bi jot mu daal di yónnee ne nañ ko wol sëñ bi ci ndaw li ñëwee ba wax sëñ Tuubaa xamal ko ne ko man kat waxtu timis bi daa jot te mënuma ko fee bàyyi def leneen ne ko na xaar ba ma noppi ñëw sëñ bi jullee timis ba pare fekk ko fa dem nuyoog moom mu xamal ko ne ko maa ñëwoon doon wisit si waaye gis naa ne feebar bi li mu faat bari na ndax dem nañ ca barab ya ba gis fa lu toll ci ñeent fukki bàmmeel lan moo tax booba waxuma ko ma ñëw sàkk ci pexe kon nag danaa la yëgal na la bis naka tey jii dangaa war a wut koo xam ne moo yilif dëkk bi koo xam ne moo koy war a yilif nga xam ne lu xewate day ñëw wax ma ko comme yow nanguwoo maa ñëw di ma wax ci dara ba jàngoro ji mel ni di fi xew kon nag mooy wutal koo xam ne lu mel ne chef de village su dara xewetee day ñëw fii wax ma ko daa ne ko nag kër yi wër fii fépp bu dama koy tàll sëriñ bi xamal ko ne ko jàngoro jii day du ma ko diis koo xam ne xamu ci dara mënu ci dara su amee ku ma koy diis daal ki koy tege te man koo teggee kooku laa koy diis waaye nag loolu yi nga wax ne danañ fexe ba wut koo xam ne dana mën a jiite dëkk bi luñ soxla mu ñëw wax la ko loolu moom dana mën a nekk bañ tàggoo ca noona mu daal di ñëw ci kër gi daal di woo ñoom sëñ Maxtaar Bintaloog ak ñi mu àndal ñëpp bintikee ba agsi mu daal leen di wax ne leen yéen kat léegi laa jógee ci commandant bi dafa wax ne fokk ñu wutal dëkk bi koo xam ne moo ko war a jiite waaye say boo ngeen seetante ci seen biir koo xam ne mën nañ ko am ci jëmm ju ko wax ne ko sëñ Balla Coro mii nga xam ne day yéen a bokk lépp kooku day yaakaar nañ ne moom mën na koo doon ndax mën naa wax ak tubaab bi ndax jàng na li tubaab yi di wax loola tax nag sëriñ bi toogub diir ne leen yéen daa mel ne dëppoo ngeen ci suñu borom ndax day Balla Coro moom mii xamal nañ ne moo war a yor dëkk bi te turam bi dafa nuroog turu dëkk bii muy Balla Coro daal di koy bindlu boo ko jàllawlee mu nekk Jurbel noonu lañ jëlee dëkk ba nag jox ko ki nga xam ne mooy sëriñ Balla Coro mu daal di jiite dëkk ba di dox diggante nit ñi ak tubaab bi di dox diggante sëñ beeg tubaab bi ak lépp loo xamee ne nii yitte woon nañ ko sëñ bi kàddu googu fi la daan jullee waxtu yi juróom am na geneen garabit bu nekk ak Dakar bu nekkoon ci biir armeel ya waaye booba nekkagul ay armeel nag sëñ bi rëddëgg ko ci jamono joojee bi ñu ko rëddee nag ba def koy armeel ci jamono joojee nag naar ya di fa denc ñu naan ko Dakar naar ya muy googee nekk ca biir armeel ya armeel yëpp ba mu ko rëddee sëñ Tafsir buubu si la fi njëkk wax ne nañ ko fa denc waaye nañ ko yóbbu ba ca kaw mu sori lool ndax mu mën a jiite ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir bàmmeel yi loolu mooy ni nga xam ne ni la njëriñ demee ci jamono jooju nag xam ngeen ne danañ ñëw ci waxtaanu ñaar fukkeel bi ak ñett ci taarixu jumaa ji muy jumaay njëriñ ni nga xam ne ni la ko Sëriñ Tuuba rëdde ak ka nga xam ne ci la ko jënde ba mu ko jëndee tamit ña ko signé muy libaas de corps moomu ak Cheikh Issa Dieng ñu signé ko ak sëñ Mandumbe ñoom ñëpp ñu daal di signé daal di jaay sëñ bi fekkoon ab tokkaru ñambi la woon it boroom it sëñ bi woolo ko ba mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga jaay ma tokkar bi ñu waxaale ba ci ñeent fukki dërëm ñu dindi ko fay ko mu buddi ñambeem bokk it ca ña signé signature boobu wane na léegi alali sëñ Tuubaa la mu door ko jox nag Cheikh Issa Dieng ne ko nag léegi liggéey baa ngoog Cheikh Issa Dieng yëpp daa di koy tàmbali dox relation bi mu am ci biti ba mën a am plan bi indi ko
waaye jumaa ji xam ngeen ne taxaw na juróom benn weer gannaaw boobee ndigal la jibee muy boobu sëñ bi ñëwee teg xeer bi mu tege xeer bi te sëñ Maxtaar Bintaloo it daal di yoroon ndab la defoon simon ba mu dugg ca biir taalibe Cheikh Issa Diène gas daaj ab seel bu dugg ca biir pax ma sëñ ba jaar ca seel ba wàcc ca biir jël xeer teg jël ciment teg jëlaat xeer teg jël ciment teg daal di tari la muy tari boobu yi nga xam ne ba ñu teg kaaba ga saar woowu lañ tari woon wala aaya boobu moom la tari daan ko julli ñaari rakka daan na Issa liggéey bàngook si Issa nekk ci liggéey booba ba nii mu sottee ci 1924 di juróom-benn at juróom-benn weer yu teg juróom-benn fan wala juróom-ñaari fan sëriñ bi it waxtu kori la ci jëkk julli xam naa loolu bu ñu dikkee ci taarixu jumaa ji incha allah des na ci yaatal lu yaatu loo xam ne ñëpp danañ ko mën a jariñoo te danañ ko mën a bàyyi xel in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh